xool conversion de chaîne de caractère console bon tey mën nañ dem ci condition yi directement quoi léegi condition yi mooy ay if ay si sinon wala sinon si trois conditions yooyu mu am quoi soit da nga naan if mooy si après soo amee lii else moom mooy égal sinon else if égal sinon si gis ngeen trois conditions yi mu am maintenant li ngeen war a xam mooy gis ngeen fi xam nga ñett égal laa def en JavaScript amoo droit daal de comme par exemple utiliser ñaari égal utiliser benn égal par exemple lii mënoo ko def JavaScript soit ñett égal ngay utiliser wala nga utiliser ñaari égal lii moo mën a nekk quoi mais mënoo ñëw rek par exemple daal définir benn égal lii nii directement loolu bu fekkee da ngay déclarer variable loolu mën nga kaa def fekkee da ngay déclarer variable wala ngay incrémenter mën nga kaa def comme par exemple fii exemple ñu daal ne let the nom égal Njaay par exemple gis ngeen fii mën nga utiliser benn égal parce que variable ngeen déclarer suñ koy incrémenter aussi tamit mën nañ utiliser benn variable suñ naan par exemple nom égal pour changer ko gis ngeen Job par exemple lii aussi mën nga utiliser benn égal mais bu fekkee ay condition la wala boucle wala lu mënti doon wala fonction toujours ñaari égal ngeen utiliser wala ñett égal mais amul soo leen defee benn égal erreur lay indi donc lii foog ngeen ci bàyyi xel léegi tey dañ naan var de nombre 1 égal 7 par exemple gis ngeen ñu daan ne var de nombre 2 égal 8 léegi dañuy def suñ condition ñu poser condition bi dañ naan if mooy si nombre 1 gis ngeen supérieur à nombre 2 da ngeen def if ngeen tëj parenthèse fi biir parenthèse ngeen bind condition bi après ngeen génn parenthèse bi ngeen tijji crochet ngeen bës entrée gis ngeen dañ naan if nombre 1 supérieur à nombre 2 console.log de vi daan ne dollar daa def dollar daan ne nombre 1 supérieur à daa def dollar nombre 2 gis ngeen dañ naan if maanaam li xam nga la lay tekk mu daan if ñu tijji parenthèse nombre 1 supérieur à nombre 2 donc lii ngay bind bu fekkee condition bi daa remplirul lii ngay bind mu daan ne ko sinon bu fekkee condition bi remplirul else ñu tijji crochet daan ne ko console.log de guillemets orienté nombre 1 inférieur à dollar nombre 2 gis ngeen lii mooy condition yi dañoo ne si nombre 1 supérieur à nombre 2 console.log de nombre 1 supérieur à nombre 2 sinon maanaam bu fekkee nombre 1 bii nii ëppul nombre 2 maanaam ce qui veut dire que condition bi remplirul donc dañuy ñëw fii nii si deuxième bii nii mooy console.log de nombre 1 inférieur à nombre 2 suñ enregistré code bi ñu lancé waat ko contrôle alt n bon xaar ma nettoyer lii ba pare voilà suñ lancé waatee contrôle alt n gis ngeen dañoo ne 7 inférieur à 8 parce que nombre 1 xam ngeen ni 7 la nombre 2 8 la léegi dañoo ne si nombre 1 supérieur à nombre 2 daa war a bind nombre 1 supérieur à nombre 2 mais puisque nag nombre 1 7 mooy nombre 1 ëppal nombre 2 8 donc deuxième bi lay indi mooy nombre 1 inférieur à nombre 2 moo tax mu bindoon ñu 7 inférieur à 8 parce que nombre 1 bii ni 7 la nombre 2 bi 8 la bu fekkoon par exemple dañ kaa modifier ñu daan ne nombre 1 égal par exemple 198 nombre 2 égal nombre 2 égal 167 tey jii suñ lancé waatee gis ngeen da la naan 198 supérieur à 167 parce que nombre 1 tey moo ëpp nombre 2 mi ngi nombre 1 198 la moo ëpp nombre 2 bi nga xamante ni
167 la li mooy condition if else toujours nii lañ koy gérer condition if else wala else if comme fii xam nga fii nii dañoo vérifier égalité supériorité fii nii infériorité directement quoi jarul ñu naan ay else nombre 1 inférieur à nombre 2 non parce que nombre 1 bu fekkee supérieur à nombre 2 forcément daa inférieur à nombre 2 mais cas égalité bi dañ kaa supprimer moo tax léegi tey dañuy vérifier égalité bi ñu daan ne nii ñu vérifier égalité bi léegi sooy vérifier égalité bi au lieu ngay ñëw daan ne if else da nga naan if mooy si nombre 1 supérieur à nombre 2 après nga daan ne sinon si nga daan ne else if gis ngeen nombre 1 égal gis ngeen amoo leen droit def nombre 1 égal nombre 2 lii suñ ko defee xaar ma woon leen ñu daan ne else if nombre 1 égal nombre 2 console.log de game orienté dollar nombre